Assalamualaikum guys, bëgg naa leen bàyyi nañ ci jàmm man maa ngi ci jàmm baax alhamdulilah te dama leen di wan nan ngeen changer seen code wifi maanaam nan ngay changer sa code wifi bi nekk sa kër boo ko bëggee changer mën nga koo changer par iPhone wala Android wala sa ordinateur léegi dañ koy changer par téléphone Android léegi boo ko bëggee changer tamit par téléphone iPhone da ngay bind code bi may bind rek benn lay doon léegi bu leen fàtte dem sama deuxième chaîne YouTube bi vidéo bi rek laay dugal fii ku bëgg a xam yu bari ci sa wifi demal ci sama chaîne deuxième chaîne YouTube bi Syntech MLD Pro foofu laay def yeneen vidéo wifi yi comme nan ngay masquer sa code wifi nan ngay masquer sa wifi bi nekk sa kër ba kenn du xam ni kër gi am na wifi ak nan ngay gisee ñi connecté ci sa wifi ñoo xam ne joxoo leen accès pour ñi connecté ci sa wifi ñu maanaam ñi esconnecté sa wifi mën nga koo xàmmee nga retirer leen ci sa wifi kër ak yeneen ci sa wifi léegi boo bëggee changer sa code wifi dañuy dem ouvrir Google Chrome mooy navigateur bu fekkee iPhone navigateur lay def bu fekkee Android Google Chrome lay def léegi ngeen dugg seen Google Chrome léegi boo duggee ci sa Google Chrome nga dem ci barre de recherche bi nga tapé 192.168.1.1 lii boo après nga def recherche boo defee recherche fii la lay indi léegi fii mot de passe bi dina nekk sa ginnaaw wifi maanaam sa wifi bi nekk sa néeg wala sa kër ci ginnaawam boo tourné wifi bi mot de passe bi dina fa nekk user admin boobu doo ko laal boobu dafay nekk automatiquement léegi mot de passe boobu ngay def fii tamit bu fekkee mosoo koo changer da ngay bind admin rek comme fii ngay bind admin rek bu fekkee mosoo koo changer fii ci suuf ngay bind admin fii nii mu fi mu def mot de passe foofu ngay def admin bu fekkee mosoo koo changer tamit bu fekkee def nga admin jàllul da ngay dem sa ginnaaw wifi sa wifi bi nga yor ci ginnaaw noonu mot de passe bi dina fa nekk léegi nga dugal mot de passe léegi man dama koo changer woon damay def sama mot de passe bi may def sama wifi lii nag yow kase yaa ko war a xam après nga def s'identifier léegi boo defee s'identifier am nga accès ci sa wifi léegi boo bëggee changer sa code wifi da ngay ñëw fi mu def réseau local léegi boo ñëwee réseau local après nga ñëw ci fi mu def W ñu zoom ko léegi da ngeen di zoom seen téléphone pour ngeen mën koo am bu baax fii ngeen def WLAN ngeen bës ko léegi bu ngeen bësee WLAN ngeen dem ci suufu suuf fi mu def configurer SSID de WLAN ngeen bës ko léegi boo ko bësee te xool leen bu baax nag fi ngeen di bës ndax mën ngeen a bës dara du ngeen ko tey mu wàññi seen wifi dara wala ngeen fay seen wifi te du ngeen ko tey léegi def leen ko da ngeen di def comme li ma leen di wan ci vidéo bi léegi fii mooy sa mot de passe fi mu def mot de passe bi nii ci suuf fi mu def passe farce WPAN bi ci suuf fi mu def mot de passe bi fii mooy mot de passe bi léegi boo ko bëggee changer da ngay bës nii nga effacer ko boo ko effacer ko nii ba mu jeex léegi boo ko effacer nga bind sa mot de passe bi nga ci bëgg a def nga tànn mot de passe boo bëgg a def ci sa wifi léegi après nga bës appliquer boo defee mot de passe ba pare da ngay bës appliquer boo bësee appliquer nga changer sa code wifi léegi boo bësee appliquer rek sa code wifi day changer code bi nga ci def mooy nekk code wifi bi léegi ci beneen vidéo ci beneen chaîne bi ma leen wanoon ci commencement vidéo bi Syntech MLD Pro foofu laay def lépp lu jëm ci wàllu wifi comme nan ngay masquer sa wifi nan ngay yu bari ci sa wifi daal ak ci chaîne boobu laa koy def ak nan ngay defee sa ay montage vidéo YouTube nan ngay gagner xaalis ci YouTube nan ngay dem ba monétiser sa chaîne YouTube ak sa page Facebook yooyu yëpp naa leen ko won ci chaîne boobu spécial pour loolu la li moo nekkoon vidéo tey bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné like vidéo bi partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole kon gaay bu beneen vidéo incha allah